probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafaram mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. dégg naa ko. nga ne. dégg naa ko de day def couvre-feu de. lenn naa la ko xamal couvre-feu fii ci réew mi mënut a amaat. yow mënoo tëj nit ñi première tëj. ah ñii am ceeb ñii amuñu ñii am xaalis ñii amuñu ah yàq liggéeyu réew mi yëpp kenn demul kenn dëkkul deuxième vague ñëw nga bëgg a tëjaat nit ñi ah. boo ma deuxième vague bii de kaw war nañu ko xoolaat. lii de buñ ko tëjaatee mooy wàcc leen ci mbedd mi raayante rek man loolu laa gis. dërëm ñaanal jàmm. waaye yow gis nga guerre 99 nga fi nar a gisaat ah yow nit ñi amuñu lu nu lekk nit ñaa ngi sonn dee nanu ba nit ñi génn ah. président dégg naa le 25 21 mu ànd. gaa yee wax rek président waxul dara. waxul dara. président yaa mu gis président génn day tëj réew def man kay gisu. ah yaa ko dégg mu wax. ya boo mu indi jàmm. may nit ñi jàmm ñëni ñu firi happiness. lekk naan. waaw ambiance. waaw xoolal dëkk bi nu mu nee tekkaaral réew mi laa xamul lan la ambiance bi ni mu meloon fii ci réew mi. salaamaaleykum ça fils. dañuy toog. xoolal fii mooy wàññi. gis nga boo leen ne dañ koy raxas ay raxasal fóot bale feber. yow laay waxal yow lan la foo jëm. yow la kan. ñaw. nga ne. ma ne yow la kan. ma sama kër nga dugg naan ma yow la kan. ah d'accord xaw ma ko woon. ñi ñoo ma engagé. suñu jàng la ñun ñoo ko jël. waaw ah dañ laa engagé pour nga liggéey kër xam nga lu ma lay xamal waaw xam nga pour mu gàtt gudd xamal la génnal kër. yow papa soxor nga de. sa kanam gi kenn xamul lan ngay noro yow ku soxor nga. yow dëkk bu metti bii liggéey amul ñi engagé ma pour ma liggéey di ma fay ma ñàkk jariñu yow nga bëgg ma koo soxoree. waaw ñii ñoo la engagé yéen a jël engagement bi loo ci góobee gar ko waa fexeel nag ba lu la munti dal ci kër gi ñun suñu yoon newu ci ñoom ñoo la engagé jël sa engagement ko waaw koy baax na dégg nga Kaaw. waaye la ma lu booli àll koy. waaw ñii. yaa dégg de dërëm ngir yàlla ñaan naa la fi sabilillahi sa dof yi merci. Kaaw yow yaa ngi leew de. nekk ma sama rom boobu ma may gaaluwaal di ay sa def da ngaa leew yow. ñaaxi bàyyi ma ñaaxi. Niankou. wax ko mu bàyyi ma ñaaxi na ma bàyyi. du ñaaki Niankou. Niankou mi ànd lay ñaaxi. seen jabar yi amuñu njëriñ amuñu dara moos lu jël jàng si kër gi. xoolal fii douche bi la. waaw da ngay raxas seen fu ko seree rek. raxas rek. waaw loolu yomb na. seen jabar yu bon yooyu moos amuñu benn njëriñ. loolu méttiwul. ñu jël suñu jàng xoolal fii nii. laa ilaaha illallah ay laay gisooy bon bu liggéey ba weer bi dee nga tàllal ñu ne la awma da ngay jaay ñàkk fayda rek di jaay riiju noonu yaag sa donj yu ndaw di nga liggéey ba de man de fii la ma yàlla wane nit ku liggéey ba weer dee nga tàllal ne fay ma ñu ne la awma sama kër laa ko gisee. sër bii nga woddoo foo ko jëlee. dañ ma kaa jox pour ma liggéey. ku la ko jox. ñi ma engagé. ay waay ministère de la santé deful liggéeyam. Abdoulaye Diouf Sarr la. ndax su defoon liggéeyam du bàyyi ñaari animaux sauvages yi di doxantu ci dëkk bi di terroriser nit ñi. service militaire obligatoire la ñu war a indiwaat. kookoy colonel Vodvo. ndax ñu jëlal ma ñaan ñi embarqué leen yóbbul ma leen defal ma leen ay góor yàlla ndax ñu dëgër yow nag moom xanaa mois d'août nga juddu ndax ñàkk wërsëg weesuwul nga dajeeg ñaan ñi ñun la kaay liggéey si ndeysaan nga gëm leen. moo tax mu wow ko nga léttam yooyu mel ne Aline Kassé noonu. ba pare nag man xale jigéen li ma jaaxal ci ñoom mooy
nee nga da ngay liggéey si daa teg sa cheveux. ñooñu ñooy bonu 4G la nag min daanu 4G la de comprendre ko rek comprendre ko. daal di xëcc sa crayon def ko angle droit daal di jël sa kanam gi puudar ko ba mënoo gestu nga ni da ngay liggéey si yéen daal dafa too leen compte bloqué seen bopp compte courant daa ngeen ko def asaaloo seen bopp nii asa bombe loolu yëpp garaaw man sama yoon nekku ci yaa ngi dégg man damaa bëgg rek nga tekkil ma sama sër ndax man damay sëy daray sobe soxlawu ma ko nga tekki sama sër jox ma ko ndànk ma dem man li ngay def après intéressé wu ma waaw. soxna si man damay daan sama doole defuma lu bon cagatuuma nekkuma ci mbedd mi di taxawaal damay ñakku jariñu dimbale sama ndey loolu ci nekk. ay waay doom sa ginnaaw di ko fekke kon ci ñan ngay ñàkk jariñoo ni ci ñaan ci kër gi waa déedéet man xam nga lan la jokko maajoor jokkaleen gi du ma ko mën dama ne rek delloo ma sama sër parce que vraiment aw ma dara yu pour wax ak koog yow lu ma la wax rek tooñ la ndax jëluma la liggéeyloo ma la delloo ma sama sër mu lay neex waaw teel waa dafa ndànk coow maa yow benn yoon soxna si wax ju bari ji mën naa ñàkk de. d'accord moom yow yëpp garaawul. ki nees na sama t-shirt bu xonq boobu na ko simi jox la ko waaye wala mu cee bàyyi xet. man damay xanaa ñi ma ko jox ñu ñëw jël ko bii sol naa ko ba pare. war na laaj sa doon ji ndaw yi. yow de loo wax baax na nga may saf dragon. waaw ku laa saf dragon yow may ma nga mel ne ku bokk ci xeetu Aline Kassé noonu ñoo ca Aline Kassé ak fàttali ko wéyam boobu kii rii naan nii létt yi mais sama t-shirt bi na nga ko simile bu ci bàyyi xel dimbali ma rek fi sabillaay muy wii xool ko wii ji moo ensuite tolloowul yi xoola bële sa mole yooyu ngay mel ne ki dee taayee nu mu tudd ki dee taayee laa wax jéego Maradona mi dem yaa jéego sorewante lu de sa mole yaa yay dox de yaa yay dox sëñ bi fay bi laay xaar pare na. fay bi. fay. Mandoumbé ki pare na. ki pare na. waaw pare na. waaw libéré ko. libéré ko. dama mënuma jox mooy chef. yéen tamit fay leen ma dem. jox ko waaye yow kii dafa sonn wàcc nga. wàcc naa ko. waaye wow. ay walul wàcc. waaw. lañ ma xool lan nga waxoon ba wàcc lu fi nag. waaw dañuy wàcc nga. yow soxna si ñii loo leen di laaj. fay bi ñoom ñoo ma engagé pour may liggéey si kër gi. li ma waroon def yëpp def naa ko fay bi laay xaar pour ñibbi. yow xam nga soo ba tey maa ngi dégg coow bi ci biir kër gi. damaa jàppoon moo tax yow nooy xoolee ñaar ñii ngeen xam ne seen dara ñëwul ñu lay engagé ngay ñëw di liggéey ci biir kër gi yow baa yemoo ne ñii. maman ñoom engagé nañ ma pour ma liggéey dañ may fay journée. waaw loolu kay. yow mii ku la xool xam ne sa lépp ñëwul. yow kii nan la lay engagé kii. ak kii xool nga ñii bu baax. xooluñu kay xool bu baax. dof yu mel nii nan lañ lay jëlee ngay ñëw naan da ngay liggéey fii. maman ñii dofuñu dina jàpp leen. ku nekk ci kër xam ne liggéey manqué na fa ñu xool ma ba jël ma pour ma liggéey dofuñu dina jàpp leen. lu ñu def ñoo ko tey xam nga lan la wax ji jaru muy gudd sama xaalis saa soxla damay ñibbi heure wàcc jot na. ma woon libéré woon wélu ma këccul ma ci bu dee ñaar ñii rek ma xam ne dërëm doo ko jàpp. ndax defe naa booy wut liggéey ba dugg ci kër dangay wax ak kilifa yi wax ak nit ñi waaye ñii ku leen xool xam ne wéruñu. ñii de yoruñu li ñu lekk ba di la fay. ñii ñooy ñi may fay. ñii ñoo lay fay. bu baax. xam nga kon baax na yéen. sa fa fekkee da ngaa bëgg ñu fay la bàcc lu bi nag. waaw waxoon naa la fii la ñuy bàccee. fii yëre bu ma fi romb bàcc naa ko ba mu set
lépp bàcc naa ko. waaye sa dof lu yaa gën a xam bàcc ma la yow waxoon naa la maa ngi wunu soo liggéey fale affaire day bàccul bi yàq nanta nga xaal wala yow dox bu caga nga yow yaa ngi may dégg dama laa wedd dox bu caga nga dama laa weddi la yéen ñi ngi wax ni yéen pareeguñu ngay duggaat ci leneen sooy bàccul yow gis nga yow damay xaar ba sa nijaay ñëw gis nga ñii yoruñu lu ñu lekk ba di la fay soo bëggee jàmm na ba yóbboo nga génn ci loolu si contrat bi la bokk waay yow ñii ñooy ñi may fay waaw may wax kii di ñamaxi fee kii jël gémmañam gi def ko ni oto fawkaay fu ne mu baraj ko fa yéen ay ñi may fay yéen ñaar nag gis nga yéen bu ñuy jugé yéen ñett yéen a yem ndax yow boo xoolee ñaar ñii nga xamante ni mënaluñ seen bopp dara ñëpp a leen classé ñu lay dem di la fekk ci biti ngay wut liggéey nga ñëw waxoo ak borom kër gi xam nga lu ma la yëgal bu ñu yokku riir ñun fan yi li ñu am ci riir rek doy na génnal kër gi ñaan ñii rek mat nañ riir waaw daanu yow nga ñetteel leen da ngeen a bëgg yow nga ñetteel leen tey laa leen ni may riir bu mel ne waxoo dëgg yéen ñi fa ba nga tëdd yéen moom boo fi riiree dinañ la ñuus fa nga tëdd waxoo dëgg fay force ngeen def da ngeen di doflu di ngeen xam ne ñun ñoo leen gën a kanos fay jugal fi nga naan la dellusee fii du neex yow génn kër gi waay yow jugal fi nga ba jugal fi ngay leew naa ay kanos ñaw yóbbaale boobu ñama naa ko yéen ñaar ñii fo yéen ñu leen di bàyyi ci biir kër yow moom caga bu bees moo la dugg yow waaye di nga xam ne fii yow yéen ku leen bàyyi ngeen dem di wut yow laa waxal yow laa waxal jaamul rek yow nga ne la kay tëddaat yow damay xaar ba fàtki ne ñëw ci biir kër gi ba seen nijaay ñëw dañoo faale fàtki nañ faalewul leen da ngeen di jàng réew topp leen dina jàpp la ñoo tey boo ma dóor a te boy yow ba nga